fa adadul xoroofi limu araf ya rasman ci bind tu'tabaru dees na leen xalam hadda sabaniyati muy limu bëkk néegi sawara tis'ata hashara te moo di fukki juróom-ñeent wa anna man ak naka ka nga xam ne wala wa inna man ak naka ka nga xam ne zakaraha tudd na araf yooyu najaa mu mucc minhum ci bëkk néegi sawara yooyu kama xadiisu xayril xalqi naka nga xamee ne hadiisu ngën ji mbindéef yi jaa adike na bii ci loolu alayhi yàlla na doolee nekk ci moom afdalu salaati ngën ji dolli teral wasalaami ak dolli woolu maaxaasa li fekk làq na bu nasihat boromuk laabiire xayral maraami ngën ji cekkuteef ba tey nee na bismillahi rahmaani rahim ba wàññee araf yi day nekk fukk ak juróom-ñeent ci kaw na nga bañ wàññiwaale alif gi nga xam ne moom la ñuy gàll ci arrahmaani muy bijji ma googee alif googu bu dee ci rasmul quran maanaam la njëkk a bindee alquran nga xam ne amutooni tomb amutooni maska te itam yenn alif yi dikkutoon arrahmaani boobu daa bokk ci nga xam ne alifam googu ñëwutoon kon ba wàññi araf yi te bañ cee boole alif gi bijji miim gi ci arrahman kon araf yi bismillahi rahmaani rahim day nekk fukk ak juróom-ñeent te it bëkk néegi sawara yi noonu lañ toll maanaam hadis ba ne nag saa yoo waxee bismillahi rahmaani rahim rek yàlla musal la ci sawara ak bëkk néeg yooyu nga xam ne ñooy re sawara doo ca teg ñoom dara mu ñaanal nag yonante bi yàlla dolli ko ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm li fekk nga xam ne ku mel ne moom di laabire xeetam wi ma ngay am ngën ji lam bëgg ca boroomam li fekk looloo ngi am yàlla na ko yàlla saxalal ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm waxay suma yu basmil saa yu waxee bismillahi assabi yu gone ga fii maktabin ci ab jàngukaay yekkutub kon bind laxoo ñeel ko alxali yu aji kawe ji wa walidayhi ak yaari waajuram wali man ak ñeel ko nga xam ne yoo àllimu dana ko jàngal baraatan set mooy mucc faw min naari ci sawaraam wa fal taxanamoo na ngeen màng mooy na ngeen profité loolu njariñ bokk na ci njariñi bismillahi rahmaani rahim gone gi ñu yóbbu muy dali jàng saa yu waxee rek bismillahi joojule moom xale bi ci boppam yàlla da koy bindal mucc ca sawara bindal yaari waajuram mucc ca sawara bindal ka koy jàngal ba tey mucc ca sawara waraaki bu daabati aji war daaba ak daaba baa bi dafa baaxoo sàdd waaye woowee tax ñu woyofal ko bañ koo sàdd mahma basmala saa yu waxee bismillahi xinda rukoo bi fa ak waram laxaa ñeel daaba ja waxam dala te mu sant yàlla takkatub kon bind laxoo ñeel ko malaa'iku salaami malaaka yàlla mi aji mucc ci ayib xasanata ni yiw te adadil aqdaami yu toll ni limub ndëggu ya saa yoo dee war a daaba rek daal di wax bismillahi sant yàlla teg ca su borom day seet limub ndëggu ya daaba jay dox nu ñu toll rek mu bindal la ay yiw yu toll noona kon nag booy war itam leneen lu bokkut ak daaba ni ki oto wala saxaar rawante na avion bul fàttee wax kon pour yàlla woowu ndax yàlla tàggatal gi mu nu tàggatal daaba yi rek day xéwal gu rëy rëy ni mu koy waxee ci alquran kon nag bu nu tàggatalee leneen loo xam ne na mu féetee kaw daaba moom mu ne su ko nat ak xiyaas ñu njëkk ña ku leen ko waxoon duñ ko gëm kon foofu lañ ko war a gën a sante gën a teewlu xéewalam ak màggam asraaruha ay mbootam ak saru ñoo gën a bari min an tuxsa ci bu dee fi leen takk amal fawaidu daal njariñ ya fala tustaqsa defu leen mën a dayu ne secret yi nga xam ne daal moo ëmb ci biir bismillahi rahmaani rahim dañoo bari lool kenn mënu koo takk
njariñ ya it noonu kenn mënu koo topp ba jot dayo ba